لخيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما لنا إلا إليك التجا دهرا لخيرك لا نشكو إله الورى إليك التجا دهرا لخيرك لا نشكو. mbokk yi ñu ngi am mbégte bu baax di leen jox njukkal gu tolloog seenub dayo tey am tawfeex bu baax di teew ci jotaay bi ngir leeral lenn ci lu aju ci téereb Hadaa'iqul Fadaa'il fi siirati Cheikh Mouhamadin al-Faadil. Hadaa'iqul Fadaa'il téere la boo xam ne ñu ngi ko taalif ci diir bu yàgg daanaka xaw naa jege juróom-ñetti at. téere la boo xam ne lañ na tudd thaqaafiya bi nga xam ne moo tënku ci daayira sëti Sëñ Fallu yi moo ko taalif di téere boo xam ne mbooloo mi nga xam ne ñoo yitte woo xam-xam ak bind te bokk ci kuréel sëtu Sëñ Fallu yi ñoo ko bind muy téere bu am solo boo xam ne dajale nañ fi ci dundu Sëñ Fallu loo xam ne man si naa wax ne meññetum ay at la yu fasantikoo. waaw daayira bi de moom sët yi ko sos seen bopp. sëti Sëñ Fallu bi daayira bi sët yi ñoo ko sos dañoo waxtaan ci suñu xel daanaka ñett biñ waxtaanee ñu dox ko dem ci kër yëpp kër njabootu Sëñ Fallu gépp ñu dem ci góor ak jigéen waxtaan ak ña fa ne taxawal ko loolu jamonoy sëñ Modou la woon boo sëñ Modou bu sëñ moo fi nekkoon ñëpp it ànd ci rafetlu ko gannaaw 90 daal la 80 Thiès ba 95 sax mën na koo doon. jubluwaay bi dañ ko defoon loo xam ne dañoo mën a ndax ñuy mën a xamante mën a am pas-pasub liggéeyal Sëñ Fallu itam ndax ci njaboot gi lañ bokk te liggéey bi dafa war ci ñun ni mu waree ñëpp wala mu gën noo war sax. li taarafu wa taawunu waaw loolu lañ ko mandargaale woon. ay réalisation ginnaaw xamante bi ak demlante bi fekkalante bi dañoo jëmoon ci wàllu daara jamono booba jamonoy sëñ Modou joxoon nañu ñeenti pàkk ci nit ñi ñooy dañ koy def daara alxuraan ba taxawaloon fa dara fa saas sax ña ngi cay liggéey nag ba léegi nii waaye teewutam gannaaw sëñ Modou Alaaji Baara joxoon nañu fii ci Daarul Manaan que Sëñ Fallu boobu daara ja fa ne boo fekk ndaar li moom taxaw na ba noppi ñu saytu ko yore ko suñ biir moom ma ngi dox ba léegi amaat na itam leneen luñ defaatoon ca Ndindi mooy ubbi fa fu ñuy jàngale xam-xam di fa def majalis foo it ma ngi dox ba léegi. waaw moom itam waa daayira bi ñoo ko def ndax loolu day wane ne sëriñ bi am na lépp ay sëtam mën nañ lu bare bari ndax gone yi ñoo def loolu mag sax bokku ca far ña gën a gone ñoo def loolu fi ne te loolu itam mees na ko war a rafet lool xam naa dana génn ci màggal gi bu soobee yàlla. di am mbégte ci téere bi nga xam ne sëtam yu tedd yi génn nañ ko tudde ko Hadaa'iqul Fadaa'il fi siirati Cheikh Mouhamadul Faadil muy loo xam ne lu jamono soxla la nga xam ne dunduk Cheikh Mouhamadul Faadil dafa nekk ak dund goo xam ne gu riche la dund gu yaatu la bu bari ay fànn la goo xam ne dafa fees dell akum njàng nga xam ne mën nañoo wax ne bépp taxawaay bu nit taxawee rek am na lu téere bi amal na la njëriñ ndax am na wet goo xam ne ci dunduk Cheikh Mouhamadul Faadil mën na la caa jàngal. waaw téere bi nag téere bu am solo la lool am na solo it ngir mbir yu bari am na solo ngir ki nga xam ne ci moom lañ ko jëmale muy Sëñ Fallu am na solo ci barab biñ ko defee muy Touba am na solo
ci jamono ji ñu ko defee am na solo ci ñi nga xam ne ñoo ko jëf muy ay sëti Sëñ Fallu. am na solo lool ndax Sëñ Fallu mi ñu ko jëfee dafa doon jàmbaari lislaam jàmbaari yoonu murit jàmbaari képp koo xam ne rek mbirum sëriñ bi itteel na la kon kooku yeyoo na bu baax a baax yey na it yàlla na ñu bind ci ay jaar-jaaram xamle ko ngir ñi nga xam ne mag ñi lañ ñu mën cee fàttali ko ndaw ñi mën cee jànge waaye mu doon it loo xam ne dañ koy saxal ngir ëllëg ngir histoire. di rafetlu lool liggéey bu am solo bii nga xam ne sëti Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhu def nañ ko ci wàllu xam-xam muy tënk ak dundam ay jaar-jaaram ay jeexitam ci ab téere muy liggéey bu am solo boo xam ne warteef la ci ñëpp ñoo xam ne am nañ ay maam yu baax yu fi bàyyi lu am solo ñu fexe ba téye ko sàmm ko waaye jàllale ko ci ajyaal yeneen yay ñëw li alxuraan di wax ne laqad kaana fi qasasihim ibra war nañ caa dégg ne ñi am lu ñuy nettali kon war nañoo fexe ba des fi ngir ñu di ko nettali ndax nitu tey ci taarix lay sukkandiku ngir mën a am taarix boo ëllëgee. téere bi tudd Hadaa'iqul Fadaa'il fi siirati Cheikh Mouhamadul Fadil te sëti Sëriñ Fallu yi def ko day téere bu am solo doon itam loolu man at yi maa ngi wax ne njaboot yëpp war nañ koo def mooy li ñuy tudde kër gu ne war nañ koo def ca ka jiite kër ga mooy xamle ay jaar-jaaram te dama daan wax ne loolu day dugg ci xamle sëñ bi ndax ñooñ ñëpp defarub sëñ bi lañ kon balaa xam sëñ be mat dañuy xam ñooñe itam. buñ jëlee jalbeenam maanaam ni mu feeñe jamono ak ni mu jànge ak ni mu yaroo loolu njàng mu rëy mi ngi ci ndax ku toll ni Cheikh Mouhamadou Fadil nga xam ne doomi Cheikhul Khadim la radiyallahu anhu bokk ci askan wu tedd feeñ ci barab yu sell am mbokk yu baax ba noppi ñu waajal ko waajtaay ñu ko waajal jàngal ko ba mu ne ar yar ko ba mu ne nër mu wattu lool alxuraan mën ko rafet mbind ñu tàggat ko ba bépp taxawaay bu mu war a mën a taxawee ëllëg ci diine ji ak ci réew mi ak fu mën a àgg ci boroomam waajtaayu matale ko loolu am njàng la moo xam ne day wane ne képp kuy nit am njaboot rawat na nga di jullit rawat na nga di taalibe rawat na ngay kilifa sa njaboot war nga leen a waajal bu baax a baax téeñal leen ba bañ war a yanu ëllëg lu mu diis fekk ñu attan ko boo ñëwee ci ni mu àndeek Cheikhul Khadim radiyallahu anhu ak taalibeem ni mu soppe woon Cheikhul Khadim ak ni mu ko gëmee woon ak ni mu dëggale woon ak ni mu jeexale dundam gépp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kooku boo def taalibe war ngaa dellu ci dunduk Cheikh Mouhamadou Fadil nafaraat ko càmbar ko gis xam ne kat yow sa royteef am danga ko fekk ci biir téere bi ndax doy la wut ak njureelam waaye sax da ko far jaay jënde ko taalibeem jeex tàkk ci sëriñ bi ba fàggu ci lim fàgg ba am ci lim ci am ba sant boroomam ci ñëw gi mu ñëw jamono ba waral mu daal firndeel cant googu ba loolu moo jur tey màggalu Kazu Rajab boo ñëwee ci ay jikkoom yu rafet ni mu yaatoo woon ni mu tabee woon ni mu baree yërmande ni mu ubbi ko ni mu mane muñ ni mu rafete jikko ni mu mën a jokke bokk yooyu yëpp mooy boo demee foofa dafa riche ba nga xam ne ñi nga xam ne dañuy yittewoo yar di yittewoo jikko ak defar société ñooñu dañ ciy fekk seen bopp boo xoolee nag taxawaayu kilifa ak diine ci diine ji taxawaayu kilifa ak diine cim réew loolu itam da nga cay fekk moom it mu riche lool taxaw ci taxawaay boo xam ne marqué na jamonoom dimbale société am
jàppale ñim seqal àdduna ci joojo jamono ba xeet yi dund goo xam gu yéen lu gu ànd ak jàmm gu ànd ak ku jàpp ndal waaw boo ñëwee itam ci dund gi mu dund tasawuf ci ni ko sëñ Tuubaa jàngale ak fi mu jaar ba àgg ci boroomam ni mu jegee woon boroomam ak sañ-sañ yi ko yàlla mayoon li jaaba jaag yi aji ca yooyu yëpp loolu kuy nitug yàlla ku bëgg a sóobu ci yoonu yàlla bëgg a jegee boroomam loolu itam da cee fekk am njàng mu rëy. ku ne xam na ne histoire lu ñuy nettali la te nit ñi nga xam ne ñoo fi jaar ci aw góor ak aw jigéen ak wàllu gun mën a féete ci penc mi seen jaar-jaar yooya ñëpp dañ ko soxla rawatina nag nit koo xam ne doomu aadama ci boppam jariñ na ci moom ba tay jariñu na ci moom ba tay muy koo xam ne njaboot gu Sénégal ak gu bitim réew ci ñi jamonoonte ak moom ak ñi jamonoontewul ak moom ci lu nëbb ak ci lu feeñ seq naa ñoo moom teraanga ju ne muy koo xam ne itam ci wàllu jikko ak ci wàllu topp sunu borom ak topp sab sëriñ rawatina sëriñ bu mel ne Cheikhuna Ahmadul Qadim liggéey na ci liggéey bu rëy muy koo xam ne tamit ci wàllu jiite ay nit wala doxal ab dëkk wala doxal aw mbooloo liggéey na ci lu rëy a rëy di koo xam ne itam nit ñëpp seede nañ ne jugul woon ci seeni soxla mbokk yi nit ku mel noonu ci histoire wala ci taarix bu fekkee am na ñu ko fekke woon ba jóge fi am ñu ko fekkee am tamit ñu xam ci moom dara tam wóor nañu ne àdduna dina dox ba ñi xamoon ci moom dara dañuy gën di wàññeeku moo waral ay bokk di ay taalube di njaboot ci moom taxaw ngir ne kat moom mii jaar-jaaram yi faaw ñu karmat ko ci téere. kuréel gi dafa baaxawoon at mu jot mu bind ab majalla am magasin ci dundu Sëñ Fallu jëmale ko ci benn pàcc ñu commencé koo def nag ba yàlla dogal ñu bind ci juróom yu bokkut juróom yooyu nag bañ ko boolee ci diirub juróomi at yi moom lañ def téere bi waaye yemuñ ci boole ko def ko téere bi waaye dañ cee dolliwaat lu bëree bëri loo xam ne ñëwut ci magasin yooyu ñu doon bind di tasaare kon téere bi di téere Hadaa'iqul Fadaa'il fii sirat Cheikh Mouhamadoul Fadil noonu la demee. li nga xam ne mooy cosaan li dafa nekkoon ab majalla ab journal boo xam ne dañ ko daan def at mu jot ñu ngi ko tàmbali ci année 2016 fi ko tàmbalee bind at mu jot ñu génne benn numéro léegi nag numéro yooyu dem na ba àgg ci juróom kon 2016 ba 2020 at mu nekk daanañ génn benn numéro ci journal boobu numéro bu nekk day am luñ ca tënk ci li nga xam ne mooy dunduk Sëñ Fallu kon day mel ne dañoo boole yooyu yëpp nag doog ko def mu nekk forme téere su ko defee majalla bañ njëkk a def wala numéro bañ njëkk a def ci majalla boobu ci journal boobu dañ ko tënk rek ci tënk bu gàtt ci xam ne kan mooy Sëñ Fallu ak fi mu jaar ni mu fi ganee àdduna ba ni mu fi jugee bi ci topp 2017 la woon ñu ngi ko tënkoon ci ay xalaaxatam maanaam ay jëflanteem ak doomu aadama yi nga xam ne ñoom la jamonoonteel bu dee 2008 numéro biñ génne woon ñu ngi ko jagleeloon Sëñ Fallu ak jumaay Tuuba ak taxawaayam ci liggéey bi bu dee 2019 am na benn numéro bu génnaat boo xam ne ñu ngi ko jagleel Sëñ Fallu ak taxawaayam ci xam-xam ak jàngale bu dee 2020 ñu ngi ko jagleeloon Sëñ Fallu ak xidma jaamu yàlla ak xidma maanaam liggéey jaamu yàlla ak liggéey kon juróomi numéro yooyu lañ daan génne depuis 2016 bi yàlla dogalee nag 2020 ci la jàngoro ji di Covid-19 tàmbali xëy na ay gàllankoor amoon na ba xew-xew yu bari dañ ko taxawaloon moo tax gannaaw bi nag ñu xalaat ne kon dana jaadu ñu jéem a génn ab téere boo xam ne
dañ ciy dajale mboolem mi nga xam ne moo nekkoon ci majalla bi wala ci journal boobu. loolu kon mooy cosaanu téere bi waaye nag yemuñ ci loolu rek ginnaaw bi yokkaat nañ ci yeneen information yeneen gëstu yoo xam ne yu xóot la ngir mu nekk téere boo xam ne day riche nga xam ne ku ko xool ku ko yër danga ci mën a jëriñu bu baax a baax. di téere nag boo xam ne bu raar la te ñàkk morom ci ni mel ndax néewaana nga gis ku bind lu ni mel ci Sëñ Fallu ak liñ bind ci moom lépp liñ ci bind daanaka ay mbind bi ay pàccaan lay doon yu néew waaye téere bi ni mu matalee ba noppi yaatu daal di làmboo tomb yu bëree bëri ci dundu Sëñ Fallu téere bi ñàkk na morom ci jamonoom waaye nekk téere boo xam ne it téere bu am solo la boo xam ne kilifa yi gëddaal nañ ko jox ko yitte nafar ko xool ko bu baax wane ne téere bi kat téere la bu dëgg bu nga xam ne mënees na ko dëgër la jàpp ko ci delluwaay yi nga xam ne dañ ciy dellu ci dundu Sëñ Fallu moo tax sax téere bi ci njëlbeen gi boo koy liir da nga gis ne kàddug Sëñ Abul Baraka mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Fallu tey ji moo ci jiitu rafetlu liggéey bi wane ne kat ànd na ci tamit ñuy ñaanal bu baax waaye it ni ko noonu kàddug Cheikh Ahmadou Rifaay mi nga xam ne doomi Sëñ Fallu la moo ko laytaayal wane solos xam-xam ak bind si jaar-jaari gaa yi baax rawatina Sëñ Fallu waaye noonu nga gis ci bindug borom xam-xam yi nga xam ne dañuy bind di rafetlu téere bi ku ci mel ne Sëñ Mbàkke Abdourahman ak ñu dul ñoom ñëpp di wane ne téere bi kat téere la boo xam ne bu am solo la te mat a fonk. dëgg la dañuy faral rek di gën di taxaw ci wetu baatin gi ci Sëñ Fallu bu ñuy waxtaanee moom waaye njàmbaar gi ci anam yooyu dafa doon loo xam ne fisal ko am na solo lool kon bind ko ngir ëllëg loolu lu yàlla tax na téere bi am solo lool ngir nga xam ne kooku lañ ko bind muy Sëñ Fallu da koo yeyoo baax a baax. am na solo it ngir fiñ ko defee te mooy Touba di dëkkub Cheikhul Khadim di dëkkub xam-xam di dëkk boo xam ne bi mu fiy ñëw loolu rek moo ko fi indi woon ngir lu rawale diine moo nga xam ne ñoom la àndaloon kon buñ demee ba tey jii ñu fiy génne luy dundale xam-xam ni dañuy xam ne loolu daal duggaale ci ñaan gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon ñaan ngir dëkk bi doon dëkkub xam-xam waaye moom wooteem bépp doon loo xam ne day dundal xam-xam di dundal lislaam kon fii ñu defee téere bi it mu ci Touba yokk na téere bi solo lool rawatina ñu def ko ci Sëñ Fallu am na solo it ngir jamono ji nga xam ne ci lañ ko def kon xam ne jamono ji àdduna bi at yi yëpp wala nangami lu ëpp juróom fukki at yi ñu weesu yëpp rek àdduna si dañoo nekk ci ab xëccoo bu metti benn choc des civilisations boo xam ne ku ne rek yaa ngi fexe ba bëgg a mucc te li lay mën a muccal mooy nga fexe ba li nga xam ne moo lay ràññale keneen ki loolu nga sàmm ko ba téye ko loolu nag ñu bind ci Sëñ Fallu ci ay jaar-jaaram ci anam gi dana tax murit bu ne mën a xam dëgg-dëgg lan mooy identité moom mu mën ca jàpp ci wàllu diine ci wàllu xam-xam ci wàllu pas-pas ci wàllu jikko loolu buñ ko bindee yaxal ko dana doon loo xam ne dana tax murit yi ñoom xam nuñ ci jëriñoo kon loolu jamono jiñ ko bindee contexte biñ ko bindee loolu dina am njëriñ lool ci képp koo xam ne jot na ci ngir mu mën cee jëriñu mu doon jumtuwaay boo xam ne da koy jëfandikoo ngir sàmmee ko diineem sàmmee ko ak taalibeem sàmmee ko pas-pasam sàmmee ko pësteefam kon jamono ji ñu ko génnee it baax na lool ngir ñu wane ne kat modèle bi Cheikhul Khadim doon indi ku ci génnee ngi nii muy Sëñ Fallu maanaam njàngaleem Sëñ Tuubaa mi ñuy wër ci téere yi ku ko bëgg a gis fuñ ko pratiquer ku ci bëgg a gis ab cas bu taxaw Sëñ Fallu ngi nii mënees na koo xool ndax léppam daraam génn ci biir kër sëriñ bi njàngum alxuraanam njàngum xam-xamam tarbiyaam lépp ci biir sëriñ bi la. téere bi nag nekk téere boo xam ne day wax ci dundu Sëñ Fallu tënku ci juróom-benni bunt bu njëkk bi day wax ci ak gane addunaam ak sosoom ci xam-xam maam bu gane adduna wax ci ay waajuram ak taxawaay biñ ko taxaw ci xam-xam buntum ñaareel bi wax ci bi mu jógee ci loolu formation biñ ko defal maam yar biñ ko defal ci tasawuf ak tàggat giñ ko tàggat ci yoonu yàlla wax ci ay melokaanam ak ay jukkoom buntu juróom-benneel bi wax ci ak jaamu yàllaam ak ni mu doon liggéeyee lislaam ci ni mu gën a yaatoo waaye it wax ci ak xilaafaam ak ay yim fi jëmmal bi mu doonee xalifa yim fi def te ba léegi muy loo xam ne boo xoolee gis ko waaye wax na ki noonu wax ci ay relation ay digganteem bu rafet digganteem ak ay mbokkam digganteem ak ay dëkkandoom ci Sénégal ak digganteem boole jullit ñi waaye ni ki noonu wax ci ay mbindam wax ci it ay fooram ci xam-xam liggéeyal xam-xam
tey tomb yooyu ay tomb la yu rëy yoo xam ne dafa fës waaye boo ci dugg da nga gisaat ci biir ay point yu am solo yoo xam ne néewaana nga fekk ko fi. li ko tax a am solo anam giñ ko defee ci la waaye matale gi mu matale itam ci la ndax sëñ Fallou wàllam yëpp lañu andi nañ ay jaar-jaaram ay cosaanam fi mu feeñe am njàngam ak sooboom ab liggéeyam ak xilaafaam ak lim ci sottal ay seqam lim seqoo nag ñu mbokkaloon jamono moo xam muy njabootu sëñ bu mag bi di magam ak rakkam moom sëñ Fallou ci boppam ay magam ak rakkam yu góor ak yu jigéen ñi ak bokki sëriñ bi ak taalibe yu mag yi nga xam ne jamonante woon nañ ak moom ak ñu mu seqal lislaam ji te bokkuñ ci yoon wi ak ñi mu seqal réew mi sax ñu jiite woon ko ak ñi mu seqal àddina yooyu yëpp lu ci ne jotaay yim ci amoon ak seq gi yim ci amoon andi nañ ko ci téere bi te lu ci ne ñu teg ko ci ay cëslaay yu wér yu dëgër. su ko defee nag bind téere faaw mu ànd ak ay jafe-jafe bokk na ci mooy néewug ay delluwaay naka noonu it loolu moo ñu poussé ci ñuy def ay gëstu yoo xam ne dañuy wàcc ci terrain bi def ay interview yoo xam ne yi nga xam ne jàpp nañ ne xam nañ dara ci Sëñ Fallou ñu dem ci ñoom waaye bokk na ci jafe-jafe yi mooy léeg-léeg information yi xaw a jafe loolu ndax léeg-léeg nga bëgg a xamle kenn ci biir téere bi boo xam ne ñëw na ci nga bëgg a xam ci moom dara waaye jafe-jafe mën naa am lool wala sax mën nga am information mais du bokk ak la nga jublu woon a bind nga xam ne da ngay obligé bàyyi information yooyu ndax nekkul ne téere moom loo jot rek mën ko ci dugal waaye ñi nga xam ne jot nañoo bind Sëñ Fallou ci seen gëstu ndax ni ko xamee Sëñ Fallou ba fi jógee ba léegi mu mat juróom fukki at wala mu ëpp ko des naa wax ne boobu léegi am nga téere spécial boo xam ne ci moom lañ ko bind waaye teewul am na ay benn yoo xam ne bind nañ ci moom ci lenn ci ak lenn ci moom daal nga xam ne kon jot nañoo dellu ci yooyu gën gëstuwaat ko amaat yenn ñu ci yokkat yoo xam ne ñun ñoo ko ci yokk suñu bopp loolu nag bi ñu ko boolee lañ def ab téere tuddee ko Hadaa'iqul Fadaa'il fi siirati Cheikh Mouhamadul Fadil kon daal ci tënk bi des naa wax ne loolu mooy jaar-jaaru téere bi ak yenn jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko ci jànkonteel teewul nag bi ñu dellu ci delluwaay yi nga xam ne jot nañoo bind Sëñ Fallou am na ci yoo xam ne ci arab la am ci yoo xam ne ci français la wax booy gëstu moom waroo xeeb benn delluwaay bu fekkee lu wóor la waaye gannaaw ba gëstu yi amee it toogaat nañ segg yi nga xam ne moo war a jàll ak yi nga xam ne warut a jàll ñu génne ko. lu gën a wone soloom mooy am na ci yooyu foogu ma ne mas nañ ko wone te ci téere bi la feeñee loolu am na ci muy yooyu foogu ma ne mas nañ ko wone te ci téere bi la feeñee am na ci yooyu mas nañ koo wone waaye demoon na ba jafe xëy na ba gis ko jafe waaye téere bi indiwaat na ko bokk na ci yoonu Sëñ Fallou yi mu ajee woon ak ñi ma àndaloon aj googee nga xam ne moom da koo bind daa bind fi mu tàmbalee ba fi mu jeexe bi ñuy jógee fii ba biñ dellusiwaatee fii loolu bindoon nañ ko mooloon ko tasaare woon ko waaye foog naa ne fi mu ne ñu am ko yombewut noonu waaye indiwaat nañ ko ci téere bii loolu misaal la ci rek waaye bari na ci yu mel noonu ay bindante yu mu daan bindante ñenn ñi yi nga xam ne moom sax tasaaroo wutoon ak yi mas a tasaaroo waaye am ko yombeetul noonu kon day mel dañ ko dekkil yooyu yëpp luy gën a wane solo téere bi ci la bokk. kon téere bii di téere Hadaa'iqul Fadaa'il ni tur bi mel rek noonu la téere bi mel mooy Hadaa'iqul Fadaa'il ay sarde yoo xam ne day def ay ngëneel sarde nag boo duggee rek ci fekk xeetu meññete gu ne waaye téere bi noonu la mel dafa wuy turo boo duggee ci biir téere bi ko liir maanaam da nga ci gis lu ne ci xam-xam te lu aju ci Sëñ Fallou muy téere bu raar comme ni ñu ko waxee ci bunt bi nga xam ne ci lañ ko taalif waaye nekk téere boo xam ne it téere bu am solo la ndax ñi ko bind seen delluwaay yëpp fu wóor lay doon benn mu doon téere mu doon mbind wala mu doon nettali boo xam ne ca kañ koy jëlee day doon kuñ xam
koo xam ne kuñ dëgër loola ci nettali wala mu doon loo xam ne dañ koy tudd di ko tudd ba mu dellu ci Sëñ Fallu. am solo gi defiin wi ca la tàmbalee ndax it ku ne woon rek day bind ci maamam di lu ko neex mu bind loolu am nañu ko mën a def waaye loolu taxul ñuy wax waaye kuy bind ci nit it la muy bind day doon lu wér te yoon wi ñu jaar nag bokk na ci yoon yi maye lu wér mooy sukkandiku ci cëslaay yu wér cëslaay yu wér yi am bind ci la luñ bind tam yu lu wér lañ bind la ci jiitu nag mooy li ki ñuy wax ci moom bind te sukkandiku nañ bu baax a baax ci li Sëñ Fallu bindal boppam sukkandiku nañ ci ñeneen ñi bind ci Sëñ Fallu te jamonoon te woon ak moom jaxasoo woon ak moom sukkandiku nañ ci ñu xam ci Sëñ Fallu ñu dem ca ñoom waxtaan ak ñoom enregistré lañ wax buñ noppee bind ko sukkandiku nañ ci mbind yu ñeneen bind ak li ñuy tuddee archive mooy li nga xam ne ñu jiite woon réew mi daanañ ko bind di ko denc kon sukkandiku nañ ci cëslaay yu wuute yu bari waaye yu wér itam lu rek lu nit ñi wax rek ñu jël waaye lu ci ne dañ koo segg ba jël ca lu wér te bu ñuy soññee ci di bind ci mag ñi itam anam googu moo tax ñu cay soññee defe ko ci anam googu yi te ñoom defe nañ ko ne. Cheikh Mamadou Fadil ku liggéeyal Serigne Touba la ci zahir ak ci batin. Touba moom loxoom buñ ko génne woon ci li ñuy gis ci Touba dina néew loolu lu fi des bu fekkee dara dina fi des loolu nag faw mbooloo mi nga xam ne ñooy ñëwaat ca jamono xam ko niki ñii taxawoon bindoon alquranul karim te lu ko jiitu dañ doon mokkal noonu rek waaye am xew-xew bu am bañ jàpp ne buñ ko bindut kat mën naa nax saay am ñu taxaw di bind liñ jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay atte am ñu taxaw bind li fi jaaroon ci ay wóor ak i doxalkat jàpp nañ ne kenn gënu ci ay ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil mii nga xam ne ci ëttub Cheikhul Khadim la nekk te fës ci kon daanaka lu warteef la ci ñi ko fekkee te xam ci as tuut ñu leeral ne kii fi nekkoon kat ku am la fii la ganee àdduna fii la génnee àdduna njaboot gii la fi bàyyi liggéey yii la fi def te itam taxawaay yii la fi taxaw njariñ lii la amal nit ñi tamit fii lañ ko teg nit ñi ci waa Sénégal ak ñi dul Sénégal kon day mel ne warteef la woon ci suñu ndodd ñu leeral ne kat dëgg-dëgg tur wi ngeen di dégg muy alxaaji Mouhamadul Fadil xam ngeen tur wi xam ngeen ne way Cheikhul Khadim mooy wayjuram soxna Hawa Bousso mooy wayjur mu jigéen waaye nag walees na leen a leeral ne Touba moo fi andi ndox andi fi courant andi fi ay yoon moo àggale jumaay Touba ji andi na fi daara fu ñuy jàngee xam-xam yóbbu na nit ba tay ñu jàngi yóbbu na ay nit ba tay ñu aj Makka lotissé na dëkkub Touba bi miiree na almeer loolu lépp nag buñ ko doon jokkalante te xam ko te binduñu ko ba kuy ñëwaat xam ko képp kuy jiite tamit jël ci moom ibra képp ku ñuy jiite tamit nga jël ci moom ibra ndax moom jiite woon nañ ko mu toppinu rafet kon tolluwaayu jamono daal laaj ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil doxinu jamono da koo laaj maanaam li ñuy wax gestion publique laaj ko loolu waral mbokk yi jukk daal di bind téere bii ci Cheikh Mamadou Fadil mu toll ci 300 ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar ci ay xët yoo xam ne gëstu bu xóot la ci ay mbokk def bind ko mool ko fas yéene koo jox mu yëpp ñu jariñoo ko. mbokk yi jàkkaarloo ak ñun ñu ngi sant yàlla sunu borom di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sof sunu kàddu ci kàddu bokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu di leen présenté téere bi nga xam ne Serigne Mamor Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu anhuma moo ko dajale woon téere boobu
mi ngi tudd shawahidu baad al afadil fi manaqibi cheikh Mouhamadin al Fadil mooy seere yi nga xam ne lenn ci ñu baax ñi ñoo ko seere woon Cheikh Mouhamadul Fadil te nag seere si li tax mu am solo mooy ki ñuy seere day nit ku baax bu fekkente ne mënoon nañoo am beneen baat bu gën a kawe baax moom la ñuy jëfandikoo waaye day nit ku baax waaye ñi ko seere itam dañuy ñu baax te ku baax moo mën a seere ku baax moom la sëriñ bi di wax naan yonent bi ak mbaaxam alayhi salaatu wasalaam ñu baax ñëpp ko seere mu ne shahida kullu sayyidin yuxtaaru bi anna ahmada huwal muxtaaru moo tax seere yi am njariñ muy mbind yoo xam ne dañ ko yenn yi dañ ko bindoon ci jamono Cheikh Mouhamadul Fadil teg ko ci loxoom yenn yi ginnaawam lañ ko bind te lépp nag dañ cey wax rek ay jikkoom ay jaar-jaaram ay meloom ay jëfam téere bi tur bi nag wax naa ko léegi Cheikh Mouhamadul Mamoun moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo tudd téere bi tur wi ci moom la bàyyi ko sëriñ Mam Mor moo dajale way yi nga xam ne dañ ko way sëñ Fallu ci nekkam ak ginnaawam moo ko dajale ci ndigalul nag Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mi nga xam ne jamono yooyu moo fi nekkal Cheikh Mouhamadul Fadil jamono yooyu nag bañ ko bindee jëkkoon nañ ko móol sëriñ Abdou Samad moom Alxaaji Bara moo ko bindoon ci atum 2008 mooy móol bu njëkk ba waaye sëriñ Cheikhouna moom sëñ Mourtada moom sëñ Fallu moo ko saytu moo ko taxawu la ca war moo ko def moo ko chara ba mu leer ci ndigalul ki nga xam ne moo di waajuram di sëriñ Mam Mor mi dajale woon téere bi biñ ko bindee ba noppi nag mbooloo mu takku ci ay boroomi xam-xam ak i gëstukat ñoom lañ ko jox ñoo ko topp ba jàpp nañu ne téere bi mucc ayib dafa yombul waaye mënees na cee sukkandiku bi ñu ko bindee ba noppi nag ba topp ko njabootu sëriñ Mam Mor rahmatullahi alayhi ci njiitul sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy taawam ñoom ñoo ko móol ñoo ko fas yéene tasaare téere ba nag lii la làmboo la ci jiitu mooy kàddu gu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ne ca bopp téere ba mu jàllee kàddu sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadul Fadil di xalifaam moo ca tege ba mu jàllee kàddu sëriñ Aliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo ca tege ba mu jàllee kàddu sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Abdul Qadir moo ca tege ba mu jàllee way yoo xam ne sëriñ Mbacke Abdourahman di imam di borom xam-xam di waykat moo cay kañ téere bi di ca bàkk téere bi muqaddimab téere bi nag sëriñ Cheikhouna docteur Cheikhouna Khadim Mbacke moom sëñ Mourtada moom sëñ Fallu moo def muqaddimab téere bi bu dee nag mool bu njëkk ba sëriñ Mouhamadul Mamoun moom sëñ Fallu moo defoon muqaddimab téere ba nag la mu làmboo mooy ci njëlbeen nga wax leen aslëf ci jaar-jaari Cheikh Mouhamadul Fadil fa mu ganee àdduna ak i jaar-jaaram loola moom sëriñ Mamour Mbacke rahmatullahi alayhi moo ko bindoon ak nag way yi nga xam ne sëriñ Mbacke sëriñ Cheikh Abi moo ko way moom itam di ci kañ téere bi di ci bàkk téere bi téere xasida yi nga xam ne moom la téere bi làmboo nag mat na 2 téeméeri xasida ak fukk ak juróom-ñaar yëpp di ay tagg ak ay marché yuñ ko martial xasida yooyu am na ci juróom-ñeenti xasida yoo xam ne ba fii mu ne xamuñu kan moo ko bind ndax liñ daan bind ci ay way di ko yët Cheikh Mouhamadul Fadil dafa bari moo tax am na ci yoo xam ne xam nañu seeni borom waaye am na ci yoo xam ne xamuñu seeni borom la ca tege moo di boo demee ci xasida yi am na ci yoo xam ne ay sénégalais ñoo ko way am na ci yoo xam ne ay naari gànnaar ñoo ko way yi sénégalais yi way mat na 1 nit ak juróom-ñett ñoo xam ne ñëpp dañoo bind di way sëñ Fallu yi naar yi way am na 1 ci ay waykat yoo xam ne way nañu way yu yéeme di ci tagg Cheikh Mouhamadul Fadil
bu dee naare gànnaar yi nag waykat bu ñuy wax ibnu Hanbal al-Hasani moom way na ca lu bare mat na 2 fukki xasida ak juróom-ñaar ak ñoo Muhammad Abdullah ibnu Ubaydurrahman al-Alawi moom bokk na ci ñi dàq way moo way Nuzhatun Nadim bi ñëpp xam moo ko wayoon tam mat 300 bayit ak juróom-ñaar fukk ak waykat bu ñuy wax Baaba ibnu Butta al-Majlisi moom itam ay xasidaam ci téere bi mat na 4 fukki xasida ak Muhammad ibnu al-Mukhtar al-Mualla Muhammad Yahya ak Muhammad Abi Madian ñooñu ñooy ñi nga xam ne mënees na leen a tudd ci naar yi nga xam ne ñoo way yi bu dee sénégalais yi nag am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ ci yoon wi ni ki njabootuk Cheikhul Khadim ak ay kilifa yoo xam ne itam ci magi yoon wi la ñu bokk ak yeneen kilifa yoo xam ne sax ci yeneen këri diine yi ca la ñu bokk kon am na ci njabootu sëriñ bi ñu way sëñ Fallou am na ci ay sëtam ñu way sëriñ Fallou am na tam ci biir yoon wi ay njabooti kilifa ñu way sëñ Fallou am na tam ci biir réew mi ay kilifa yi diine yoo xam dañoo way sëñ Fallou téere bi nag rëy na ndax mat na 300 xët ak juróom-ñaar fukk loolu daal mooy tënk bu gàtt boo xam ne dañ ko doon tënk ngir xamal leen téere bi nga xam ne dana génn ci fan yi te mooy shawahidu baadil afadil fi manaqibi cheikh Mouhamadin al Fadil te Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil rahmatullahi alayhi dajale woon ko te njabootam gi mu fi bàyyi saytu ko taxaw ci ba fas ko yéenee génne balaa yàgg ñu mool ko mool bu mucc ayib boo xam ne bis bu génnee gëstukat yi danañu xam ne am nañu kan. téere bi solo si fuñ ko takk rek weesu na ko dañu ci sant kon ñi ci taxaw ba mu sotti tàmbale ko ci kilifa ya ak nag ñi ko sottal te xam ne it daj nañ ci xam naa ne coono daj nañ ci coono ndax li mu laaj lépp te ñu taxaw ca loolu ak coono rek moo ko mën a sottal noo ngi leen ci sant kon tey ñaan yàlla nangul leen ko fay leen ci aw yiw kon lu am solo loo xam ne duñ mën lu rafetlu ko ak di ñaan bu baax rek ñu jàppale leen ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal lu am solo lii ndax jëf la joo xam ne suñ leen jàppalee mën naa gën a yaatu mën naa gën a jur njariñ te it liggéey yi ñuy liggéeyal sëriñ bi bokk na ci ëpp solo mooy ñu liggéeyal ko ci xam-xam ci gindi njaboot gi wax leen fi ñu war a teg seen tànk wan leen ne leen ñoom kuy wut royuwaay ñoom am nañu royuwaay yoo xam ne rafetlu wuñ ko muy ci ak taalibe muy ci jikko muy ci jaamu yàlla muy ci xam-xam te yooyu yëpp buñ ci tudd rek xel yi mën naa dem ci Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu taala anhu yàlla ñu yàlla tas ci barkeem te yàggal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa te gërëm ay yëngoom ñuy siyaare bu baax Cheikh Abou Baraka bi nga xam ne moo jiite njabootu Cheikh Mouhamadul Fadil bi ak mboolem mi nga xam ne yëpp ñoo ci bokk te ñun ñi ñëpp ci njabootu Sëñ Fall lañ bokk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. li xayrika la nashku ilahal wara amra wa ma lana illa ilayka al-tijadahra li xayrika la nashku ilahal wara إليك التجارة